bu am solo Sénégal bi ngay liggéeyal ci sénégalais yooyu bokk temps yi ñu gis suñu rakk yi suñu mag ñu jigéen ñi jël benn combat boo xamante ne nii mën naa ne góor a tax ndax ñu ngi dem Dubaï ñii ñu ngi dem Turquie ñii ñu ngi dem Chine fu ne di yàq seen yaram di def chirurgie ba ci kenn ci koo xamante ne nii dañ nga naan Ngoné Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm la ñuy wax xare ko ajana démb ñu ngi dégg nouvelle bi que dafa wàcc liggéey ndax da doon def chirurgie ba far mujjee ñàkk bakkanam yow étant porteur de voix tey boo amee message boo leen di lancé ñoom suñuy rakk suñuy mag suñuy yaay suñuy xarit suñuy tànt lan nga leen di wax. waaw ndeysaan gis nga xale yu jigéen ñi dafa am loo xam te ne dama yaakaar ne duñ ko bàyyi xel parfois d'abord damay jaale famille soxna soosu famille Ngoné may ñaan suñu borom waaw suñu borom jéggal ko yërëm ko te xaare ko aljana mais sama jigéen ñi nañ delloo si waat seen xel benn góor jarul di dépigmenté wu di yàq sa peau ndax gis nga lépp loo gis nit yokk ko ci yaramam te bokku ci dafa éphémère nga chirurgie ngay xeesal ngay naan ay doom wala des choses comme ça lépp dafay temporaire gis nga période bi nga xamante ne moom la war a jeex bu jeexee après da ngay subir les conséquences léegi conséquences yooyu ngay dund góor gi nga xamante ni wala góor ñi taxoon nga koy def dañ la fiy wàcc dem fekk ji keneen seeti ji keneen ku normal ku naturel koo xam ne mi ngi tegu toujours ci temps ñu nekk ak moom kon donc être belle pour benn laps de temps ak être belle ba noppi avoir une bonne santé durant toute la vie yaay choisir ban moo la gënal maanaam nga def ay chirurgie diw sa yaram bi def say dépigmentation naan ay comprimé nga rafet pour benn temps loo bëgg ci góor nga am ko pour benn laps de temps nga dem ba jëmmi jamono loolu commencé di fayu ñeneen ñi nga xam te ne mosuñu ko def dañuy continuer di dund di am jàmm ak salaam am gudd fan am wér yow nga tëdd ak sa jàngoro loolu defe naa ni dara jaru ko ci kër àdduna kon donc nañu bàyyi war xel bu baax a baax a baax xam nga ma li ma wax rek gis nga nañuy bàyyi xel ka gis nga suñu borom lépp lu mu wax rek am na lu tax dama toog sànq may xalaat bi may liiraat actualité bi suñu borom di wax naan ci yokku mees ci jigéen est-ce que dégg nga maanaam loo xam te ni dafa nekk à l'extérieur ñu ni dafa xaram léegi maintenant gars yi di yokk à l'intérieur c'est-à-dire léegi romb nañ ce qui est à l'extérieur mais ñi ngi dugg ce qui est à l'intérieur beneen bi mooy bi suñu borom di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi woo sa xeet pour ñëpp pour ñu bokk di muuru di nëbb seen i cër li seen yi awra la ak yeneen ak yeneen gis nga bu fekkoon ñëpp dañuy nëbb seen cër di muur seen ay cër kenn du xam borom bu rëy ak borom bu ndaw ba borom yu ndaw yi di frustré di dem wuti bu rëy est-ce que dégg nga ma donc loolu lépp dafay revenir at encore li maanaam problème société bee ko indi ak ñi nga xamante ni et puis c'est très important que ñu wax ko actuellement ni muy les séries télévisées actuellement. léegi man dama lay ful foofu parce que séries télévisées yooyu nga wax dañoo gis ne certaines actrices ils sont obligés di ko def parce que la plupart mën naa ne bu dee série boo dugg bu dee 10 actrices ñu ngi fa 5 yi def nañ ko BBR bi am na ci kenn kuñ seetaan démb vidéo je ne sais pas ndax xool nga ko par complexe parce que bëri na ay xaritam yu koy xas tout le temps naan ko sa biir bi dafa rëy ak sa biir bi daa wàcc ak demal defi BBR ak yooyu noonu ba tax mu war a def est-ce que tey nit war na toll foo xamante ne nii complexe moo war a tax nga dem war a wàññilu wala war a yokkulu est-ce que doomu aadama bi war na ñee kenn ci lu ko yàlla may ba tax mu war a def yooyu noonu. waaw mais mooy li ma lay wax rek xam nga fan la commencé. xam nga fan la commencé. maison de production yi am na ci loo xamante ni Omar il faut qu'on se dise la vérité état moo ci war a jël ay responsabilités d'abord en première man damay blâmer maison de production yi man mii ngay gis am naa projet def production am naa projet def film mais maison de production yi ñoo commencé ci série yi faaw nga mool pour ñu mën la jël. mais tamit est-ce que du sénégalais yi ñoo tàmm faaw nga mool ñu mën a seetaan sa vidéo xam nga yaa ngi naan ma da ngay dugg ci série yi mais li ngay wax ni bu sérieux dañuy waxtaan ay sénégalais lañ tey série yoo xamante ne nii gars yi dañuy muuru dañuy sellal toog tey YouTube bi sa waay nañu waxante dëgg série yee gars yi di teg affaire yi xam nga di dangal ba mu dang ñooy ëpp vie de Omar waaw léegi xam nga loolu nag ma lay wax ne ñun ci aaxiru zaman c'est-à-dire moo waxee loolu mooy maanaam toll nañ maintenant ci jamono joo xamante ni instant bii nii lu bon la ñuy gën a favoriser ko lu baax moom lañ bëgg
maanaam ñun li ñu bëgg actuellement nii mooy di seetaan lu bon mooy ëpp vue door ñu xool dara lu baax léegi loolu dama bëgg nga déglu ma attentivement ma expliquer la base bi dafa commencer ci les parents gis nga doom boo ko tàggatee yar ko jaar la ko fi mu war a jaar du am complexe Omar am na ci nit ñoo xam te ne dara feregeew leen xoolal yorol saaku milliard toog ne ñoom xool ñu ko seen ay 100 francs la ñuy xool am na nit ñoo xam te ne fëkk yóbbuwu leen solal jasneer ñoom seen xartum lañuy dañ ciy fier am na nit ñoo xam te ne dara fëkku leen melal nu la neex jantalal moolal mais ni leen yàlla bindee dañ ciy fier loolu nag éducation la ku yàlla bindee nga mel noonu santal say ñaari waajur ñooy def ci yow dara du la frége maanaam dara du yóbbu sa bët dara du la fëkk mais gis nga génération bi xaalis ñenn ñi ma ko sañ wax mi ngi leen di yóbbu siiw mi ngi leen di yóbbu folie mi ngi leen di yóbbu ci góor comme jigéen Omar da ngay gis léegi góor ñi dañuy rocc ay tuñ góor ñi dañuy mbaraan ak yeneen yoo xamante ni maanaam nit ñaa ngi koy def comme ay góor jigéen ñi pareil même chose maanaam dara sóoratuñu dara ci seen àdduna sóoratuñu dara ci seen diggante ak seen borom waaw léegi maintenant loolu base bi c'est les parents d'abord en première bu ñu jugee ci état bu parent bi nga xamante ni moom moo war a def maanaam base u xale bi defar ko ba xale bi tey gis nga bu njëkk je dis pas ay xaalis ak des choses ay mool xale bu daan génn ñu koy woo sarax sax dara bañ day daw dara daaw leen fëkk dara daaw leen yóbbu mais léegi loolu amatul kon donc éducation boobu raté na léegi état bi nag fi mu war a jëlee ay part de responsabilité am man je pense que mooy certaines séries télévisées yi nga xam te ne ñu ngi koy teg am na ci yoo xam te ne jàpp naa ni waroon nañ mën a am toog di saytu di seetaan parce que je dis pas même séries yi sax mais Omar même ci réseaux sociaux yi jaayu bi bari na fi trop jaayu ci réseau yi bari na trop wax naa ko chaque jour moo ko Sénégal ban problème la ñu am ak tournée non mais c'est ça il faut dañ ko wax te dee mais jigéen ju am valeur jigéen ju am personnalité ci boppam ndax dina exposer ay cëram ay awraam di wane ni man nii laa mel sans kersa sans pudeur te bu njëkk da nga daa dégg sunu mag ñi buñ daan dox ba seen sër naaw ba seen lii feeñ lii bu ñu ñibbee duñ nelaw léegi da ngay gis ko am te day wane lépp nag te du ci am benn problème day tëdd nelaw ba yandoor léegi loolu tey jii nii maanaam kooku kersa nekkatul ci moom kooku tey jii nii day dem ba léegi looloo dem di law ba léegi mool nekk tendance ci réew mi ba léegi da ngay jàpp ni yow boo moolul yow bokkoo kenn du la xool te góor ñi tamit yar na ma yàlla baal ci ñi ma ko sañ wax sama génération bi seen bopp yi dara new ci ndax mool la ñuy takkee waaw mais nag mooy sëyu éphémère yi ngay gis nag c'est-à-dire mool na impressionné la da nga koy takk ma jàpp ni soxna ku koy takk da nga koy takk te dama ni ñi ma ko sañ wax encore une fois ndax am na ñoo xamante ni meluñu noonu ndax yow xam naa la dafa tam meloo noonu sama gars yi itam pareil même chose c'est-à-dire soxna boo koy takk da nga koy takk par ses qualités d'abord premièrement nga xool ndax kii ku am diine la ndax ëllëg mën nga fi jógee mën nga am ak moom njaboot ndax dina jël njaboot gi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ndax bu la gisee ak bu la gisul dina sañ def yenn yi kon donc loolu mu doon loo xam te ne lu jar a bàyyi xel maanaam jikko ngay takkee nit waaye du ay charmante du ay mool des choses comme ça ndax sëy du benn fan te du ñaari fan te nit lu mu mool jigéen nu mu mënti mel man maay wax ak jigéen nu mu mënti mel wallahi lazim boo sëyee ak moom quelques weer dina lay saf leneen kon donc booy takkal comme te ne ay jikkoom daa baax. mooy message bi nga xamante ne yaa ngi koy lancé si suñu sœurs yi nga xamante ne juguñu ci def babyère juguñu ci def yoo xamante ne nii amaana tout le temps mu ngi leen di gaañ muy message bu am importance tey buñ la doon wax kàddu gu mujj par rapport ak sénégalais yi ban message nga leen di lancé lan lay doon. waaw nañu yéenantey jàmm nañu tàppe suñu xol yi tu vois gis nga adduna bi léegi bal teng la rek li ngay yéene nit ki suñu borom dala koy njëkk defal maanaam jarul ngay sonn Omar bëgg nga am 10 000 yéeneel gaa yi ab 10 000 nga xool 10 000 ci yow lay njëkkee amul leneen xoolal nga yéene nit safaan doo jug ci xol buy metti parce que à tout moment suñu borom day jël loolu yow di la ko teg ñoom xol du ñu sax yëg ni yaa ngi existé waaw du ñu sax yëg ni yaa ngi existé mu lay rongé ngay jeex yaa ngi dégg sa xol di metti kon donc nañu yéene nit lépp lu mu am te yéeneen tey jàmm encore une fois li nga bëggal sa bopp bëggal ko sa morom li nga yéene sa njaboot yéene ko njabootu keneen encore une fois
donc loolu kese moom mooy secret bu baax bi et puis vraiment di leen jaajëfal aussi ci seen teewaay. noonu la dañ la fekkoon nga waroon def benn xew sax mais dagg nga xew googu kut koo kut pour ñu mën a waxtaan même bu dee benn waxtaanu 20 minutes boo xamante ne nii njëriñ la ciy jële te lañ fi dëgg yëpp mën nañ la njariñ la bu dee lu baax la yàlla na suñu borom yombalal lépp te xam ne suñu làmmiñ yu tuuti yi yu xeebu yi suñu borom moo ko yombal bu dee aussi safaan la aussi ngeen xam ne ñun ñi xeebuñ la te nit motul kon yow it ñu ngi lay jaajëfal di la sant naan la déwénati bu baax a baax a baax. fekkeel déwén man tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen teewaay rafet na te di leen waaw lii. mais comme coowal ñaareel beeg aw bi moom dugguma fa non bàyyi ma sànni ko xeer rek bii kan moo ko joxe kan moo ko joxe ñaareel bee ko joxe wala aw bi xam nga xale yi moom dañoo leen daal xam naa ko ci coow loolu gaa yi ci wax ba léegi mais ba léegi kenn déggagul ma wax ci donc nañ def point d'interrogation dinaa ci wax dinaa ci def sortie bu mag nag dinaa def sortie bu mag en tout cas jërë ngeen jëf kontaan naa. mu ngi noonu El Hadj Seck lañ toogaloon suñu xarit suñu doomu ndey di ñaan yàlla defal ko jàmm aussi lépp lu ñu fi waxtaan muy lu baax yàlla nañ gis njariñ bi bu dee safaan aussi mu xam ne ñun la suñu xeebu yi dara motul parce que li olof di wax naan nit du motle lépp des fois sax mën nañ waxtaan ba lañ waroon waxtaanee sax am luñ ci jot a fàtte mais lépp rek dañ koy sante suñu borom di leen ñaanal yéen it yéen ñi ñuy suivre une prochaine fois incha allah avec un autre artiste wala un autre acteur wala star parce que moom léegi man star laa ko def parce que macha allah message yi muy lancé am na sens am na macha allah am na lépp daal jaa ngeen jëf. États-Unis li ngay toog Sénégal bëreetul nan nga gisee changement réew mi intervention yi état kii changement bi. waaw gars yi li ma waxoon rek laay waxaat dama ni woon boo nekkee ci gaal moom da ngay ñaan gaal gi mucc man damay ànd ak pouvoir toujours damay ànd ak état toujours alors pourquoi ma wax loolu mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkul président benn parti mais c'est le président de tous les Sénégalais parmi man mi en première donc kooku réussir am mooy sama réussite bu réussiree man la réussiral kon kooku dañ koy ñaanal wax fa dëgg yàlla mu réussir ci li nga xam te ne moom mooy yen bi di ko ci jàppale aussi li may waxoon rek laay waxaat gis nga Sénégal du président moo ko defar xëy na daf ñuy accompagner mais nous les Sénégalais ñun ñoo mën a defarante suñu biir ñoo mën a jubbantiku wante suñu biir benn combat laa mës a am mooy lépp lu ñuy lijjante ci réew mi mën nañ ko lijjante ci jàmm ak salaam ci dal ak tey et bi ma amee objectif boobu ak gis-gis boobu ma gis ni ñu bari dañoo xaw a wuute te loolu nag bokk àdduna ñoo ànd ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu indee diine l'islam am na ci ñoom te ne am na ñoon ak moom donc kon defe naa ni man mu xeebu mu tuuti nii mënumaa am loolu am ñoo xam te ne dañoo opposé woon ak man nangul leen ko nag à 200% merew ma leen du ma leen ŋaññi du ma leen xas xam nga waaye alhamdulilah bi ma demee ba gis ni après lépp jaar na ci yoon def nañ élection kii war a dem na ki war a ñëw na lii nga xam ni moom mooy sunu devoir muy président bu fi toog ñu jàppale la nga réussir ndax Sénégal ngay liggéeyal te Sénégal mi ngay liggéeyal ñun ci Sénégalais yi lañ bokk. yaa ngi wax